projet de loi jëm ci amnistie bi nga xamante ni ne njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko woon fësal ci dialogue national ba moom détaillé dafay gën di leer bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall nag bile loi dana daal di apaiser lii di situation politique réew mi waaye tamit dina daal di renforcer lii di cohésion sociale. li ni mel nag dina daal di yembal yenn nit ñi nga xamante ni ne yoon daf leen a daal di daan ngir ñu daal di amaat seen vote bi nga xamante ni moom sax moom lañ daal di ñàkkoon li ni mel nag di assemblée nationale lañ ko daal di voté bu le projet de loi nag ab loi d'état lay doon gannaaw bi nga xamante ni daal di nañ ko adopté ba pare bu ñu sukkandikoo ci exposé des motifs yi nga xamante ni daal di nañ ko fësal ca boobu le projet de loi li ni mel nag dana daal di soxal ñëpp ñi nga xamante ni dañ leen a daal di condamné te ñu jëm ci li nga xamante ni dañoo leen a daal di xañ seen i droit jëm ci élection li leen nag dina daal di soxal jamono ji nga xamante ni moo jëlee ci atum 2021 jàpp ci atum 2024 boobu le projet de loi nga xam ne daal dinañ ko adopté ca conseil des ministres nag dana daal di tax ñenn ci ay nit ñi nga xamante ni daal dinañ leen xañ seen i droit jëm ci li nga xamante ni moo di vote wala sax politique nag danañ leen ko daal di delloo ca naka noonu nag li leen article bu njëkk bu boobu le de projet daal di xam ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñuy daal di amnistie moo ñëpp ñi nga xamante ni defoon nañu ay infraction mu nekk criminel wala sax correctionnel ci période bi nga xamante ni moo jàpp benn fan ci weerum février atum 2021 jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 loolu nag dana daal di soxal nit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci Sénégal wala sax ñu nekk fële ca bitim réew waaye tamit jugé leen wala nag ñàkk leen a jugé ca article 2 ba nag bi la amnistie mu ngi daal di xamle ne moom lépp lu jëm ci boobu le peine bi nga xamante ni daal di nañ ko wekki ñi li nag daluñ ci dellu siwaat benn yoon waaye bokk na ci li nga xamante ni tamit daal di nañ ko nemmeeku ca boobu le loi mooy daal di xamle ni lépp li nga xamante ni daal di nañ am boobu le amnistie moom lu jëm ci wàllum procédure pénale sax ñoom ñi di waa cour d'appel ñoom ñoo koy daal di àtte sàmm ak article bi nga xamante ni moo di 735 bu code bu procédure pénale lii nag waral ba tax ñu daal di tere képp kuy magistrat wala fonctionnaire sax ngir daal di ñëwaat ci yi nga xamante ni moom lañ doon daal di toppee ñoom ñi lee boobu le loi nag ñu war ko daal di jaarale fële ci assemblée nationale loolu waral ba tax sax ñu daal di convoqué ni ki tey ñi nga xamante ni ñooy membre de conférence du président bu assemblée nationale fële ca réunion foofu noonu lee ci assemblée nationale. ñu ngi koy naqarlu waxoon nañ ko fan yëpp nee nañu gisuñu lu tax président boo xam ne mu ngi dem mu des weer mu naan day voté amnistie nee na day apaiser climat bi loolu mooy wane ne moom xam na ne am na lu mu def ci réew mi maanaam am na lu mu def ci féewaloo bi am ci réew mi donc féewaloo boobu loi bi moo ko dindi parce que ñi nga xam ne seeni doom dee nañ te waxuñ leen dara parfois jaalewuñ leen sax parfois xamuñu kan moo ko rey xamuñu lu tax ñu rey leen donc ñu ngi jooy ba léegi seen néew nga xëy na leen baal nga ñi nga xam ne ñoo leen rey loolu lu doy waar la defe naa ne du loolu muy apaiser donc bu fekkee dañ bëgg apaiser rek beneen doxalin ñu war a am moom mi nga xam ne day dem mun na dem bu demee président bu bees bu ñëwee dina xool ñu def ay enquête situer responsabilité yi ñi nga xam ne ñoo def ñu xam leen bu fekkee dañ leen daan ñu daan leen bu fekkee dañ leen baal ñu baal leen mais du moom mi nga xam ne mooy dem war a toog fi naan day baalaate parce que li ñu gis mooy baalaate mooy ñan lay baalaate mooy ñi nga xam ne xëy na ñoo reyaate donc ñi nga xam ne rey nañu ay nit ñooñu kenn mu leen baal noonu parce que du loo xam ne moo jub du loo xam ne moo dëppoog yoon du loo xam ne moo dëppoog dëgg du loo xam ne moo dëppoog waaw non xam nga ñun en tout cas lu ñu xam gis ko ci li nga xam ne mooy période bi 2021 2024 gisuñu ci période politique bu def crime gisuñu sax loo xam ne jar na ñu yóbbu le tribunal parce que bu fekkee ne condamnation yi nga xam ne moom la par exemple Ousmane Sonko am mais loolu jarul amnistie parce que bu fekkoon ne jaar nañu yoon dëgg-dëgg xëy na sax du àgg foofu donc de ce point de vue ñun gisuñu loo xam ne jar na tax ñu naan opposition bi muy Diomaye Faye muy Sonko muy keneen gisuñu tax ñu naan defi amnistie li ñu gis kañ mooy ay ñoo xam ne door nañ leen ay bal ay ñoo xam ne torturé nañ leen te xam nañ fan lañ ko defee te ñooñu lañu kenn deful dara donc fa mel ni daal loi boobu dafay day teg impunité maanaam fii ku la neex lu neex waaye mu rëy nit bu ko reyee wala mu torturé ko dara du ko ci fekk loolu nag bu fekkee moo nar wéy ci réew mi mooy démocratie bi na dee mooy droit de l'homme yi dafi dee nga xam ne conseil bi génn na décision dafa ne jël na acte dina ko jëfe mais il a traîné bu yàgg mu ne léegi après dafay convoquer dialogue national convoquer dialogue bu même bu fekkee ñoom dañuy waxtaan ba jàpp datu le 2 juin mais diggante ba ñu jàppee boobu ba léegi lan moo ci indi woon di xaar ba le 4 pour jox conclusion moom xamoon na lépp mënoon na immédiatement saisir conseil
mais xaar ñu koy remettre donc rapport officiel mu saisir donc conseil pour man loolu yëpp li ñu tubaab bi tax dilatoire ak jéem a guddal jël la li am solo mooy fu mu ne dañu war a fixer date élection yi loolu la nit ñëpp di xaar ñu ngi ci mois de mars mandat bi mi ngi war a jeex le 2 avril pour man mën nañoo fixer date fii ak le 17 mën nañ ko fixer le 24 mën nañ ko fixer le 31 parce que li ñu wax mooy dañuy jàpp date ñu bañ a dugg ci calcul waaw bu fekkee ne tey premier tour bi def nañ ko deuxième tour bi nangam dina am juróom fukki fan ak ñeent comme li ko ñenn ji waxe loolu yëpp ci yoon waru ci nekk li nga xam ne moom la ñu war jàpp mooy date léegi xam nga mbiru deuxième tour kooku c'est un événement boo xam ne mën na am comme mën na bañu am loolu kenn mënu lépp di ci déjà def ay projection da ngay wax ne rek léegi na président jàpp date bu ñu jàppee date man jàpp naa ne fii le 24 mën naa nekk ci kaw campagne électorale bi daanaka soxlawuñu campagne boo xam ne ñaar fukki fan lay doon kooku acteurs yi mën nañ cee jubóo def campagne peut-être fukki fan ak juróom loolu mën naa nekk mën nañ ko jàpp sax le 31 mars lay ci xew nag te gannaaw ndax day premier tour ba mbir mi dafay yem te loolu mën naa nekk wala ndax dañ koy jàll bu ñu ko jàllee ko conseil constitutionnel moo xam ci anam yi nga xam ne moom lay def pour ñu xool période de transition boobu naka lañ koy gérer mais dama jàpp ne li ñu soxal fi mu ne nii mooy nañuy jàpp date ci biir mois de mars bi conformément ak décision conseil constitutionnel bi balay mandat président di jeex vraiment ñu mën a dem élection loolu moom mooy fu mu ne li ëpp solo nga xam ne fu daanaka mbir mi dafa jëm bu fekkee ne même tey président ci logique bi mu nekk mooy jox conseil constitutionnel maanaam avis lay demandé te avis boobu liéewul conseil constitutionnel conseil bu ko defee bu ko neexee peut-être ci xëy na benn fan wala ñaari fan compte tenu de l'urgence en rapport avec décision bu mu jëloon ne nañu tëgg élection le 2 mën naa joxe xalaatam immédiatement loolu moom. mën nañu fàttaliku Manko Taxawu Sénégal ba ci kuréel yi nga xam ne moo mujj juddu kuréel bu ci ne Taxawu Sénégal ak ay ndawam dañ ci bokk jouer ci les premiers rôles mais bu organisation amee ñu taxaw ca taxawaay ba jiite kuréel yooyu benn jafe-jafe mësuta am loolu parce que li ñu gëm mooy pour des combats démocratiques pour le respect de la constitution amul parparloo amul parti mais ndawi Taxawu Sénégal dañu taxaw xeex taxawaay boobu ñu taxawoon en 2016 wax non taxawaay bi ñu taxaw ba mu valoir ñu dàq ñu parti socialiste tey la ñu gën a am taxawaay boobu di wax sunu position bi nga xam ne président Khalifa Sall wax na ko ñu koy réaffirmer mooy ndawi Taxawu Sénégal d'accorduñu ci benn report des élections ndawi Taxawu Sénégal ak Khalifa président cautionné wuñ benn violation de la constitution moo waral ñuy sàkku ci président Macky Sall di ko wax ni moom de daf daan wax ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression mais ma jàpp ni c'est notre démocratie même le réduire à sa plus simple expression. mooy wax ni lu dul jàmm ko gën ma am suma benn kilifa bu ma daan wax ni ñu ñuy jéppi duñu jéppante loolu moo waral ñu wax ni jiboo de baax na loolu ànd de baax na loolu waaye jiboo bu laluwul ci dëgg ànduñu ci moo waral ñu jàpp ni bala ñuy wax jiboo nañu wax d'abord leeral nañu wax d'abord vérité ci ndaw ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci 2023 ak léegi. jeunesse patriotique du Sénégal ci loolu la nekk te commencé woon na ko mooy former ndaw ñi ba ñu xam lan mooy projet bi ba ñu xam ban yoon la ñuy jaar pour réew mi fi ñu ko bëgg a yóbbu ñu mën ko foo yóbbu. ñu ngi wax ne aussi tamit fan yi di ñëw les coordinateurs départementaux dañ leen dajale ci benn assemblée générale ci benn kuréel ñu waxtaan ak ñoom xool nan la ñuy tënkee benn plan d'action ci weer yi di ñëw ngir ñu mën a continuer wéyal suñu liggéey. ci loolu nag ñu ngi dellu di feddali suñu pas-pas ak suñu taxawaay ci luy jëmale réew mi kanam ñu ngi dellu di feddali suñu pas-pas ak suñu taxawaay ci wetu njaboot yi xamante ne ñoom lañ jàpp seen doom tëj leen ci kaso yi. ñu ngi dellu di feddali suñu pas-pas ak suñu taxawaay ci wetu famille yi xamante ne ñoo ñàkk seeni doom ci manifestation yi ndax dañ doon xeexal seen réew. loolu de la leen kii jiite réew mi iññaane wala soxore leen ba ñu boom leen ñu génne àdduna te tey jii enquête amul ñu ngi ñaan nag ñu tijji ci enquête leeral ko. ñu ngi wax nag ñu ngi def appel nag ci sénégalais yi di leen wax ne yàlla baax na de lu ñu wax rek ñu ne yàlla baax na waaye yàlla na yàlla bay sa tool. yàlla nag dama naan wàccoo nax ñun ndax li mu ñu may
réew mu ko masaan a may réew mi jëm na kanam suñu suuf barkeel na am nañu pétrole am nañu gaz am nañu or am nañu zircon am nañu àll bu ne yàmbalan am nañu gàncax am nañu taw am nañu naaj am nañu ndaw ñu nangoo liggéey ñu bëgg seen réew am pas-pas am taxawaay am nañu nit ñu jub lii des nag yàlla duñ ko jox ñoo koy jox suñu bopp mooy lan ñu jële fi nit ñi seen loxo setul ñu jële fi nit ñu jubadi yi teg fi nit ñu jub te seen loxo set ñu jëmale réew mi si kanam ñu jàppale leen incha allah Sénégal mën a jëm si kanam. dama fi ñëw comme jigéenu gox bi ndax li fi xew mooy lan mooy centre bii ngeen di gis dañ ko tuddee centre départemental d'appui aux femmes maanaam département Thiès rek du coonax capon rek de mais département Thiès yëpp wërngal képp ñoo moom centre bii ñu wàccal leen ci kanamu centre bi place boo xam ne buñ leen formé ba pare ñu ñëw wone ne liñ leen jàngal mën nañ ko jëfe moo tax ngeen gis plan yii ñu fiy def ay nit nag jaar nañ ci suuf dagg ko nar ko def ay immeuble yoo xam ne bu paree suñ ko tabaxee kenn dootul gisati centre bi benn ñaar dina indi insécurité ci centre bi parce que kuy dugg ci ruq yi jigéen ñi di dugg ci ruq yi pour dem lu ne mën na fa xew lii nag bañ koy lotissé bay capon di nekk capon man doomu gox bii laa doomu séeréer noonu laa lotissement bi fi nekk dafa wëccoon fii kon nag ni mu meloon nañ ko fi delloo si lii biñ ko daggee 2020 la yàggul comme 2020 la yàggul ñiñ ko jox nañu nangu ñëw taxaw waxtaan ak autorité yi ñu yóbbu leen feneen te ñu delloo jigéenu département de Thiès espace bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom ne dañu nekk nag ci mois de mars muy weer woo xam ne jigéen ñi lañ ko jagleel su neexee yàlla buñ jógee ci lii bu ko laajee dinañu woote jigéenu département de Thiès yëpp ñu sol lu xonq dem marche dem ba ci gouvernance dem ba ca préfecture dem ba impôt et domaine nga xam ne institution bi institution état la. xibaari bitim réew yi dañ koy door rek Alpha Yaya Sangaré mi ñu jàpp ci biir këram te amul mandat d'amener moom nag dañ ko daal di topp ci li nga xam ne moo nekk militaire yi nga xam ne dañ leen a daal di arrêté moom nag lu ni mel sax jarul sax mandat gannaaw rek ba mu fësalee ab livre boo xam ne da ko daal di bind ci turu Mali moom rek lañ ko daal di toppee mu daal di ca def rek terrorisme en Afrique. ministère malien bi yore wàllum défense nag moom nag nee na bile auteur sax dafa daal di laaj ay sanction moom nag liñ koy daal di toppee rek mooy bile auteur mu daal di ca bind terrorisme en Afrique li nga xam ne nii rek dafay incriminer armée bi. ñu jàll ca Burkina Faso ñaar fukki fan rek ak juróom ci weeru février bi ñu génn ñett village yoo xamante ne ni dañ leen a daal di attaqué mu nekk village yi féete ca nooru dëkk ba ñoom nag bilan bi mu ngi toll ci 170 morts mu amoon rek ay jigéen ak ay xale yoo xamante ne ni dañ leen a daal di lor mu nekk village ba féete ca Komsilga Nodin ak Soro mu nekk nag ca province du Yatenga. ci même jour bi nag ñu daal di attaqué ab juma boo xamante ne ni dañ ko daal di attaqué ca Natcha Bowani ak benn église boo xamante ne ni mu ngi féetee ca Essakan ca nord ba waaye tamit mu am ay fukki nit yoo xamante ne ni ay dizaine de victimes lañu laaj bi moo di nag ndax jihadiste yi ñoo ko daal di def ndax ñoo nekk principaux suspects ci bile région procureur ba nag daal dina ubbi ab l'enquête ngir ñu xool saytu yi leen mbir ñu daal di ko jeexale fële ca Gaza ay représentant Égypte ak Hamas Qatar ak États-Unis ñoom nag ñu ngay wëyandi ci altine gi fële ca Caire ngir mën a amal doxub waxtaan ngir jàmm dikkaat ca Israël wala sax Gaza ñoom nag li ñu bëgg moo di xeex mouvement islamiste palestinien bi nga xamante ne ni moo nekk progrès significatif démb ci dimanche bi la ab télévision moo ko daal di rapporté bu féetee ca diwaanu Égypte nag ak Caire Qatar ñoom nag ñu dox ay tànki jàmm nekk médiateur nag ci digg bi ngir trêve guerre bi nga xam ne ni dañ ko daal di déclenché ci juróom-ñaari fan ci weeru octobre bi la mu nar a nekk ab déggoo boo xam ne dina leen permettre ñu libéré ñu bàyyandi sax ñi nga xam ne ñoo nekk otage yi fële ca Gaza ak échange prisonniers palestiniens nga xam ne ni ay détenus lañ fële ca Israël.
ak juróomeelu bëccëg jëm ci Ligue 1 sénégalaise daal dinañ ko amal ni ki week-end bile ca total nag ca juróom-ñaari match yi nga xamante ni daal dinañ ko football fukk ak ñeent ci ay bii lañ cay daal di dugal moom mi li nga xamante ni nag moo ngi fële ca Pologne di Mbaye Jacques Ndiaye moom nag moo daal di wéy di nekk ca bopp meilleur buteur ba ak juróom-ñett ci réalisation moom mi le nag mu dugal ci match bi nga xamante ni moo doxoon ci Stade de Mbour ak Jamono de Fatick attaquant Mbour waa bile di Mame Sayer Gueye li am juróom benn bii moom moo daal di nekk ca ñaareelu place ba moom mi le nag mu nekk ay égalité ak attaquant bu AS Pikine bii le di Demba Ba mu nekk leaderu championnat bi Teungueth FC daal di defaraat toogaayam ndax dafa daal di daan ñi ne di waa US Ouakam ñaari bal ca benn boobule victoire nag ak tembo bi nga xamante ni Jaraaf daal dina ko amal seen digganteem ak Dakar Sacré-Cœur kenn dugalul sa morom mu waral ba tax nag club pikinois bile nekk de way nekk te bopp classement ba ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay poñ Jaraaf nag moom moo nekk ñaareelu place ba ak ñaar fukk ak juróom ci ay poñ fële ci stade Alassane Djigo AS Pikine nekk ci ñetteelu place ba moom dafa daal di témboo ak Linguère de Saint-Louis kenn dugalul sa morom dara waa Pikine nag daal di ñàkk occasion bi nga xamante ni ne lan lañ waroon daal di am ngir daal di mettre pression ci ñoom ñi lee di waa Teungueth FC gannaaw ab déplacement bi nga xamante ni ne daal di ko woon amal fële ca Kolda Guédiawaye FC ñoom dañoo daal di daan Casa Sport benn bal ca dara boobu la victoire nag moom waral ba tax sax club bi banlieue bile daal di ñëw ca juróomeelu place ba ak ñaar fukk ak ñaar ci ay poñ fële ca Casa Sport nag ñoom dañoo daal di tegale seen ñetteelu défaite ca suufu classement ba nag dara doxal pour club bile di Jàmbaar bu Saly ndax ñoom ñi leen nag 12e au classement ak fukk ak ñett ci ay poñ ñoom ñi leen nag dañoo daal di ñàkkaat seen diggante ak Sonacos bu Diourbel ñetti bal ca benn club bu Diourbel waa bile nag daal di ñëw léegi nekk ca juróom-ñaareelu place ba ak ñaar fukk ak benn ci ay poñ Génération Foot nag ñoom nekk fukk ak benneelu place ba ci classement ba ak fukk ak ñeent ci ay poñ dañoo daal di témbu ak ñoom ñi leen di waa US Gorée ku nekk dugal ci sa kangu morom benn bal ci soog bi doxoon ci diggante mal placé yi Jamono de Fatick nekk mujjanteel ci classement bi ak fukk ak benn ci ay poñ moom mi la nag dafa daal di tàmbu ak Stade de Mbour ku nekk daal di dugal sa morom ñaari bal